asalaamaaleykum sama gars yi maa ngi leen di ziare bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di leen dalal seen YouTube di leen wax ne gars yi képp koo xam ne yàgg ngaa abonné si man te amoo habitude di aimer vidéo tay bi dama la koy ñaan nga aimer ko dama bëgg ngeen like vidéo bi yéen ñëpp ngeen like ko parce que loolu laa bëgg pour vidéo bi mën a dem parce que dafa am loo xam ne dafa commencé xew ci suñu réew mi ba mu fi commencé xew yàgg na mais dafa commencé di ëpp ay loxo. gars yi man damaa yeewu un beau jour ñu ne ma déglu leen sax li ma dégg parce que yaakaar naa ne yéen ñëpp dégg ngeen ko damaa yeewu benn jour dégg lii. ak xibaar bu bees journaliste bi di Papis Diaw bu TFM nag dañ ko daal di arrêté nag démb ci guddi vers 23h foofee ci commissariat bu Jaxaay bile journaliste nag dañ ko daal di placé en garde à vue gannaaw nag ba mu doon dawal gu tegginewul ba sax mu daal di ci gaañ ay nit ñu jëlee ci li nga xamante ne ni moom mu di ay blessures involontaires ba mu mettre en danger vie wu benn nit bile célèbre Mouhamed Papis Diaw nag mu ngi actuellement ci loxoy yoon. gannaaw buñ ko téyewee démb foofee ca 23h employé groupe Futurs Médias bi nag moom dafa daal di impliqué wu rek ci rocambolesque affaire gannaaw lu ni mel nag ci ab état boo xamante ne ni état bu jaar la daal di conduire ab otom lu ni mel nag mu daal di terminer ab course boo xamante ne ni ñaar la ci deux voies Kër Massar yi lu ni mel nag moom Papis Diaw mu daal di mbëkk ab oto boo xamante ne MF la chauffeur bi daal di perte connaissance gannaaw bi lee l'accident bu ñu sukkandikoo ci information exclusive yu Seneweb ba tax ne ñi nga xamante ne ñoom ñoo di takku dara yu commissariat yu Jaxaay nag ñoo daal di déployé wu dem ci lieu bi nga xamante ne ni bile l'accident foofu la amee ñu commissaire Thioub daal di def bile constat ba tax ne bile victime nag dafa daal di perdre reconnaissance ñu daal di koy envoyé ci ay district sanitaire gannaaw sapeur pompier bu mu ko jël si woon ba tax na sax policier bu Jaxaay bi nag ci noonee la bile policier bu Jaxaay nag ci noonee la interpellé journaliste bile di Mouhamadou Papis Diaw ñu fekk ko nag mu daal di mandi ba xamul lu muy def ci noonee sax lañ ko daal di jàppee ñu daal di koy dugal si nipp oto ci noonee sax la ñu daal di fuyetee otom bi les journalistes ñu fekk fa ay canettes yoo xamante ne ni ay boissons alcoolisées la ancien journaliste Walfadjri bile daal di nañ koy classé en garde à vue gannaaw nag ci dawlin bu ñàkk teggin gi mu daal di dawal ci kaw ci deux voies Kër Massar yi ba mu daal di ci mbëkk ab chauffeur te kookoo daal di ci perte connaissance ñu daal di koy toppee rek ñàkk lucide muy dawal waa itam ki mu mbëkk am ci ay gaañu blessure involontaire la personne en danger ñu fàttali rek moom journaliste bile di Papis Diaw jàppoon nañ ko ci mois de décembre bi ñu génn te police Jaxaay sax moom moo ko jàppoon ci même fait yi dafa màndi woon doon dawal joo xamante ne ni teguwul benn yoon ci yoon lu ni mel nag jabaram la àndaloon ci ab restaurant ci noonee la mbëkkee ab scooter ak daam boo xamante ne ni dafa daal di wan na lor lu ni mel nag moo taxoon sax commissariat bu Jaxaay jàppoon ko bu ñu sukkandikoo ci Seneweb ñu ngi daal di xamle rek bile alcool daal dina koy jël 10 heures après fee yi di am ba tax na sax ñu daal di ciy nemmeeku taux boo xamante ne mu ngi toll ci 0,22 grammes ci noonee sax jàppale ni ki rek moom bile journaliste di Papis Diaw daal di noonu nañ ko entendre waa itam ñu daal di koy libéré gannaaw choc bi nga xamante ne amoon na ko ak jigéen boobee bu wan na lor waaye mu mel ni loolee terewu ko benn yoon defaat la mu defoon bañ ko daal di teg loxo gannaaw démb nag ba ko commissariat bu Jaxaay tegee loxo. man nag bi ma déggee lii dama ne woon du ma ci wax de parce que def na loo xam ne du yoon teg na ko loxo kon loolu jarul ma si wax mais à ma grande surprise ma xëy benn jour tey suba déggaat ñuy waxaat même non. buñ jugee foofu dañuy daal di dem ci ki nga xam ne moom mooy Papis Diaw nekk ab journaliste foofu noonu ca TFM moom nag Papis Diaw doon nañ wax ne ni dafa daal di heurté maanaam dafa daal di mbëkk ab nit te ca boobile jamono moom Papis Diaw mi ngi nekkoon ci état boo xam ne état bu doy waar la maanaam dafa màndi woon ba xamul sax fan lay nekk ci la daal di mbëkkee kenn ba kooku sax mën naa ne ñaari tànk yi dafa daal di damm dafa am fracture mi ngi noonu nag mu nekk loo xam ne metti woon na lool sa waaye Papis Diaw nag ci lañ ko daal di jël daal di ko yow foofu noonu ci commissariat bu Jaxaay ngir xool ba xam ana la ñuy def ca sooram ci lañ ko daal di mettre en garde à vue waaye gis nañ nag moom Papis Diaw dañ koo daal di libéré loolu nag jaaxal askan wi bu baax a baax ana lan moo waral bile libération ndax moom Papis Diaw c'est pas la première fois muy def li ni mel ndax boo xoolee
xoolee ci mois de décembre defoon na itamit comme jëf jile mu defaat ko ci mois de mars mu nekk ñaari yoon. léegi man li ma bëgg a xam mooy kii lan la ëppalee Pape Ndiaye bu Walfadjri kii lan la ko ëppalee ci réew mi ba mu war a mën a def li mu def ñëpp xam ne li mu def tegu ko fenn ñu teg ko loxo 3 jours bàyyiwaat ko lu tax loolu wala li Pape Ndiaye def moo gën a garaaw li mu def moom. ana ñam fa fekk ñoom ñoo xam ne sax boo xoolee la leen fa yóbbu jarul woon ñu fay dem ñu yóbbu leen fa téye leen fa moom mu ñëw foofu def fa 3 jours bàyyiwaat leen fa génnaat pour lan loolu. léegi réew mi nii lañ koy bàyyi daal kumba am ndey kumba amul ndey ñu waa TFM bu ñu defee lu garaaw ñetti fan lañ fay def waa Walfadjri bu ñu defee lu garaaw ñu tëdd fa ay weer wala sax ay at loolu mooy non affaire yi ay reetaan la mu commencé def non bu nekkee Sénégal moom léegi nii la kumba am ndey kumba amul ndey boo féetee fee lu la neex ngay wax boo féetee fële moom sëqat sax mën nañ la see woon ne la ni nga sëqatee baaxul loi bi da koy tere waa léegi kii lan moo tax mu def foofu 3 jours génn ñam fa bàyyi lan la leen gënee moom ñam fa bàyyi ñi nga xam ne da leen faa fekk def fa ñetti fan génnaat bàyyiwaat leen fa ñooñu lan la leen gënee lan la leen ëppalee bras droit la wala ay mbokk la leen ëpp wala da leen a gën a baax ab juddu wala da leen a gën a doon sénégalais wala carte d'identité dafa gën a baax seen carte d'identité ñooñu wala nu mu demee noonu. mais kii boo leen ko bàyyee ba ci suba ga waroon ngeen bàyyi Pape Ndiaye xara moom journaliste la Pape Ndiaye journaliste la kii dafa def Pape Ndiaye nee nañ dafa def mais kii li mu def ñëpp teg nañ seen bët lu tey ngeen jaar la ko ci yoon mu war a jaar pour bu ëllëgee di ko defaat te dégg ngeen ci biir wax ji ñu ne lii c'est pas la première fois. léegi mu dem def fa 3 jours génnaat ça veut dire que maanaam bu ko deexee mu tollantiwaat ko ndax xam na ne bu fa demaatee 3 jours la fay defaat quoi lii mooy justice quoi. lii mooy yoon lii mooy Sénégal lii mooy ñëpp a yem quoi lii mooy yemale avec ça ngeen ne kenn du wax quoi lii ngeen bëgg ñun ñu di koy gis ba noppi toog noppi bañ a wax pour lan lii dañ koy wax buñ ci mënee dara dañ koy wax buñ ci mënul dara dañ koy wax parce que du yoon jaay doole bi ci réew mi dafa yomb du yoon sawaay kii dem dafa def lu muy def nañ ko teg daan yam yellool mais kii def fa 3 jours di génne pour lan yéene wuñ kenn kaso mais dafa am ñu fa fekk te gënul leen ña fa nekk te dafa ay weer gënul leen te am na si ñoo xam ne dara lañ deful dañ leen a jaay door a dugal leen fa moom na dafa def mais ngeen bàyyi ko foofu 3 jours génne waat ko après loolu la ñuy wax mais c'est du jamais vu. li xew ci réew mi lii non lii man affaire yi ay comme ay film la ma defee ay film comme man instant yi dañoo nekk ci ay film quoi affaire yi nekkul dëgg daal man balaa maa gëm ne lii nii dëgg la man dan maa mbéj bu saf. bul dugg si loolu. ma xool ba xam lii dëgg la wala parce que affaire yi mu ngi bëgg a ëpp loxo quoi. ay waay 3 jours libéré nañ ko ci koo xam da ngaa yor sa oto jëfandikoo lu ñuy tere mbëkk nit gaañ ko moom mu ngi tëdd hôpital waaye ku ko mbëkkoon moom mu ngi doxee ay soxlaam quoi. waaw baax na bu fekkee noonu ngeen jàppee ñun ay ginaar lañ. nit day jug mbëkk benn ginaaru jàmbur après voilà quoi nga dugg foofu ñu camoufler 3 jours nga génnaat lii mënoon nañ ko ba ñu yóbbu foofu sax comme mënoon nañ koo jàpp yóbbu ko këram ah oui est-ce que fa ngeen ko dugaloon sax gënul neex këram. nañ dem rek lii day jeex rek day jeex ku leen ne lii day wéy da leen di nax ñun duñu ay esclave ñun duñu ay jaam ci suñu biir réew moo xam fa lañ dëkk juddoo fa yaroo fa màggee fa nekk fa ay esclave ñu déedéet. buumu njaam gi dañ koy dagg ci nii wala ñu dagg ko ci nee parce que lii buumu njaam dëgg mënu ko weesu jàpp ay nit tëj leen foofu keneen ñëw def lu gën a garaaw ñu dugal ko fa 3 jours bàyyi ko mu dem pour lan yamale leen sénégalais yi ñëpp a yamale leen sénégalais yi néewuñu buñ jàpp kenn buñ tëj kenn mais ki ñu war a tëj nañ ko tëj mais ku def lu deful dañ laa war a wan ne la li nga def dafa def ñu teg la daan ya yelloo ak la nga def waaye bu dee kii lim def 3 jours la mérito moom ku mu neex baye boo nga def ko te xam ne doo fa yàgg ñetti fan nga fay def bu fekkee lim def nii lii mooy 3 jours wala fa war a tëdd bu dee ci yoon boo ngeen ko tegee ci yoon bu dee wóor faa tëdd 3 jours rek xam leen ne tegoo leen ko ci yoon kii waroo leen ko woon a bàyyi. am na ñu fa nekk te defuñu dara bàyyi leen nit ñi ngeen di jaay doole. gis nga réew mi yéex yàgg dool ay élection koy defar
dool wate dool wàcce kenn dool yéegal kenn yéex yàgg révolution rek ko koy defar amul leneen lu mun a defar Sénégal lu mooy révolution. L'esclave qui n'est pas capable d'assumer sa révolte ne mérite pas que l'on s'apitoie sur son sort. Cet esclave répondra seul de son malheur s'il se fait des illusions sur la condescendance suspecte d'un maître qui prétend l'affranchir. Seule la lutte libère. Aux frères et sœurs africains, l'heure de notre révolution a sonné. N'acceptons plus ces petits présidents comploteurs, toujours à la solde de quelqu'un, mais jamais au service de leur peuple. Partout en Afrique doit souffler un vent nouveau de liberté, de démocratie, de souveraineté. Le 21e siècle doit être africain et siffler le réveil du phénix endormi depuis trop longtemps.